Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye da leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi jàngub kaamil gi nga xam ne dañu koy faral di ko amal naka at bu nekk fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu nar koo tàmbali naka nigi tey jilee mu nar a dem naka ba nigi aljuma muy ñetti fanu jàngub kaamil ci dëkk bu sell bii di Medina Baye daañ ca dikk ci biir xibaar yi jafe-jafe yu dul jeex ci diwaan bu Kaolack waxtu wu nekk ngay dégg ay ñaxtu yoo xam ne mu ngi bàyyikoo ci boor bu nekk ca marché nag Ocass bu Kaolack jamono ji nag ñoom seenum ñaxtu daal mooy nekkin ak melokaanub marché ba ndax nag nee nañu marché boobu lee gisul benn yoon boppam ci li nga xamante ne moo di mairie bu Kaolack ndax li ko waral mooy jafe-jafe yi nga tar ya nga xamante ne bi moo fa nekk ci ñàkkub kaaraange lamp yu du tàkk lëndëm kunus ba tax na ñoom ñu nga cay daal di sàkku li nga xamante ne ñoo di mairie bi ngir ñu taxawal leen ca waaye itam nag tontu bàyyikoo na ci mairie bi ñu jaarale ko nag ci ki nga xamante ne bi moom moo yor responsable wàllub marché yi ci mairie bu Kaolack di Baba Diak dañ ca dikk ci biir xibaar yi examen yi ci biir réew Sénégal mu di CFEE ak entrée en sixième ñu nar koo nag tàmbali ni gi suba fii nag ci département bu Kaolack mën nañoo xayma ci lim bi daal lu toll ci juróom-benn junne juróomi téeméer ak fukk ak ñeenti candidat fukk ak juróom-ñeenti candidat yoo xamante ne bii ñoom ñoo nar a nag amal li nga xamante ne moo di examen boobule lu jëm nag ci wàllu bac technique yi tamit nag daal di nañu koy tàmbali ni gi altine gii ñu weesu dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaar bi ci réew yi ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar kefale ko li ci yéeni kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxiru tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jim naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di àllarba fukki fan ak juróom-ñett ci weerub juin atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppal ko du sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi marché Ocass bu Kaolack nag ak ay jafe-jafe yu tar yoo xamante ne bii moo fa daal di nekk lëndëm kunus ga ñu fa daal di nemmeeku marché amul lenn loo xamante ne bii wàllu suqaliku la ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi nag seenu baaraam dañu ko joxoon jëmale ko ci mairie bi ndax nee nañu gisuñu benn yoon mairie bi ab jéego boo xam ne jël na ko jëmale ko ca marché boobule ak lu seen jafe-jafe bari bare ak Cheikh Tidiane Diagne. meew bu wayul tuuru lii la ñu wax moo tax mënatuñoo denki suñuy jafe-jafe ñoom waa marché Ocass nekk ci biir commune bu Kaolack am lool lu leen naqari ci lëndamaay gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci marché bi ni mel mu indi ñàkkum kaaraange gu taratara ci bërëbu jaayukaay bile di ay kàddu délégué bi di wuyoo ci turu Mamadou Sow. ba seen soxla jeexee ci marché bi léegi nag gisatuñu leen fi ñi nga fay abonnement nag ñi war a fay juuti nga fay juuti ñi nga fay patente waaye mosuñoo gis benn effort boo xam ne defal nañu ci marché loolu moom nañ ko xam ni nag boo jiitee nit ci lu mu xat-xat def xorom mënu xam naa daal lu mu tëdd ci fépp moom waaye faaw nag war nga geesu marché bi xam ne marché bi ci kaw la bokk moom kay dara la ñuy defal ci marché moom amuñ benn intérêt defaluñu te dara lañu def ñoolu critiqué wuñ nit nag lim jiite kaw la tam lim yor ñu dénk ko moo tax bi nga ñëwee tey ñu jàmbal ko suñu soxla bi ngi duggee ci marché bi nag seetlu bi bokk na ci mbooloo mu takkoo takku boo xamante ne fekk nañu leen fii muy ay jaaykat ak jëndkat waaye seen dundu daw raw dundu ko wereyaan bu ñu sukkandikoo ci njiitu barab bi marché bi nag am na ginnaaw ndax li fiy dugg ci charrette yi ko ci dëkk àll yi ñu wër presque chaque jour lu mat fukki charrette na fi dugg mu ñëw gees xam ne marché bi ci la bokk man fi ne dematuma réunion de saa bu ñu wootee réunion dootuma dem parce que mënu may dem saa bu ne may dem réunion maire yi di fa toog ba 20 heures wala 21 heures 22 heures du te saa bu problème marché bi boobaa léegi mosuñoo teg seen tànk marché def fi benn problème loolu pour mu leer nañ lu jëm ci wàll ka ñàkkum kaaraange tamit àdduna ci moom délégué bu marché Ocass ne saa su nekk ñu dajji fii ay place sambabo yi nekk ci boor bu ne lii itam naqari na leen lool ba mëne ñu koy wanaasu kaaraange amu fi aussi gardien ñun ñoo koy fay gardien fi nekkoon ñun ñoo koy fay ñu jël si gardien di ko fay te gardien actuellement dafa am problème actuellement nii benn kaaraange mu ci marché amul dara lu fi def te tamit marché bi maanaam ñun kenn dong la ñu roxal muy maire bi ndax moom lañ séqunoo keneen jamonoy nawet nag bu ñu ko seetloo marché yu bare bari ci lay am li nga xamante ne moom moo di wàllak-lakk ndax fiil yoo xamante ne dañu koy lembalante ay branchement yoo xamante ne teguwul ci yoon lii itam laaj la woo xamante ne sampal nañu ko bi ñuy waxtaan ak moom loolu moom ñu ngi ciy veillé ñun loolu ñu ngi ciy veillé ñun képp xam ne yor nga courant ñu ngi ciy veillé pour loolu suñu borom musal nañ ci loolu ba am benn problème musul am ci marché bi ci loolu tey ñaan yàlla tam mu ko loolu continuer ci ñaata jaaykat fii kay li fi nekk bi ma jël recensé place abonné ëpp mën na 500 bokkul ak tablier yi ak ñiy lal ci suuf marché Ocass li ñuy sàkku nag jamono ji mooy ñu wàllu leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel rawatina lëndëm gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci barab bile laata ñu leen a dégg ci geneen anam
Mamadou Sow moom mooy délégué marché Ocass mu nga ñuy daal di xamal nag ay at a ngi nii ñoom ñooy jug di jéemal seenu bopp lu jëm sax nag ci wàllu ay lamp ngir leeral seenu marché boobule ñoom ñoo cay ut ab wàllu ba suñu ko jotee ngir indi leeraay ca marché boobule kat doom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. marché bi nag biñ fan ban bi ma jiitee marché bi léegi laa la wax de yaakaar naa léegi ma 10 ans li fi nekk lépp ñu ne ko def suñu propre moyen bopp li fi njëkk ci lamp 4 projecteurs la man maa demoon ci mairie bi ci Pape Ousmane Diouf boobu tam Mariama Sarr moo fi nekk ma waxtaan ak moom pour ñu defal ñu lumière ci marché bi ñoom bi ñu jéemee jéemul dara ñun ñoo def suñu ket ñu boole ma gay électricien mairie bu installé ma 4 projecteurs yi fi njëkk ñu ne ko jël suñu xaalis li ci desaat ñun ñoo def suñu moyen mun jaay xam bi muy di campagne pour nekk maire Kaolack la fi ñëw may ñu 1 million ñu jëndaat kay lamp yokkaat lumière marché bi douche bi ci biir marché bi Moustapha Sow yees Kaolack moo du ko renouveler def ci 3 millions et quelque projecteur bi mu lakkee bugguma la moo du ko changé la sëriñ bi bi mu dogaan maire bi ñëw na fii ci marché bi def réseau de proximité wax ak nun ñu ànd moom wan ko marché bi bi mu fi jógee bi muy defat présidentiel ñëw na fi jaar fi dem yàlla dogal na bi mu Baba Diak ak Mbaye Ngom ñëw ni Baba Diak mooy ay marché ànd ak Mbaye Ngom secrétaire général ñëw nañ ci marché bi wër nañ marché bi boobaak léegi nag dara defaluñ ko ci marché bi du benn pile bu ñu commencé changé la amul def dara luñ ci dara nag defaluñu ko ñoom nag ñoo xam ne ñooy def dëkk bi nañ nangu encaissé parce que nit bu ñu la jiitalee tamit marché central du marché te chaque jour su ma duggee ci panel comité de gestion marché yi marché central marché géej kiration kanoo la ñuy wane te marché Ocass musuñ ba dafa mel ni bokku ci marché bi am na tam balayeur ki nekk ci bac bi contrôle de bac la amul benn balayeur bu dugg ci marché bi bale marché bi bac yi ci marché bi 20 bac am nañ ko ci marché boo xam ne te bii Fallou Kébé moo na ko may moom lañ teg ci marché bi bu feesee ñoo koy génne ci di ko tóori ci bac bi benn nga ne ngay seen amul benn nag effort bu fi maire bi def loolu moom dañ ko wax ca kaw li question nag critique nit lim dagal ba askan jox ko dëkk bi te problème bu dëkk war ko lijjanti moo tax ñu wax lii ñuy wax mais bouton la doon dégg musu ñoo manifester kenn musul dégg na marché Ocass ñu ngay manifester wala ñu ngay bañ a fay judi musul dégg parce que marché bi dëkkub sëriñ la ñu nekk ci wéy ci ndigal bu koy def loo xam ne sëñ bi da koy dégg dàpp ne ñun dañoo am leen di ko naqari di ko jéggi moo tax mënuñoo def leen waaye lii moom mooy li ñu naqari marché moom benn effort boo xam ne maire bi def na ko du dara nag lu ñu feebar moom pire sax musu koo changé pire rek musuñu koo changé gannaaw nag ba ñu jukkee la leen naqari ci seen marché boobule joxoñ ci nag mairie bu Kaolack tontu daal dina cay jib bàyyi ko nag ci nga xamante ne moom mooy Baba Diak mi nga xam ne moom mooy responsable jëm nag ci wàllu marché yi ci mairie bu Kaolack tontoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. mairie bi def na fa benn visite wàcc si fa ànd fa ak suñu secrétaire général ak équipe technique bi yëpp ñu ñëw pour mun a xool marché bi nan lañ def ba nga xam ne ñoom dañ dugg ci condition bi ñëwee dañ leen oo laaj leen yan mooy jafe-jafe yi ñu woon ñu def visite si lépp constaté nañ bi ñëwee que ne ñoom lumière dañu bëgg ñu yokk ko malgré am na lumière parce que marché bi ñàkkul lumière d'ailleurs ñoom fu ñu amee problème lumière sur le coup bu ñu ootee rek technicien bi day dem régler ko alors ak problème mu mbalit bi pour ramassage bi tegoon nañ fa benn bac bi indi fa ay problème bu ay saxaak ay désordre donc après finalement UCG retiré ko mais nii xam naa dañ ko xoolaat alors loolu aussi ñu ngi ci nekk di ci travailler ak ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi pour dire vrai daal amul benn marché bu ñu ci bàyyi en rade parce que suñu loxo lañ nekk. ci wàllu jafe-jafe ñu ne kaaraange amu fa gardien bi ñoom ñoo koy fay loolu yéen la war ñu ne. voilà en fait gardien marché moom en général dañuy préféré ñoom commerçant yi ñu koy fay parce que bu ëllëg bu amee problème vol wala mu am dara li ñuy wax mooy dañuy attaqué ki nga xam ne mooy gardien bi te su boobaa mairie bi la ñuy attaqué te doo xam tamit ñan ñooy def yenn yi war nañu bëgg ñoom ñu jëlal seen bopp ñu ñóolu ñu koy gérer parce que seen alal moo fa nekk voilà donc beneen bi moom mooy li nga xam ne moom mooy porte yeeg yooyu sécurité bi biñ ñëwee def visite bi boole woon nañ ci porte yi et tout cela mais xam nga mairie bi mënul boucler defar noor yëpp dañuy defar marché yi par priorité donc li ñuy defar étape par étape di xool bu ci nekk nu ñu ko defee présentement ñu ngi nekk en phase ak marché central donc porte yi defar nañ leen ba pare ba nga xam ne porte yëpp mun nañ di tëju xëy na après suñ paree marché yooyu lañu ngeen songu surtout marché Ocass nga xam ne bokk na si marché yi nga xam ne moom lañ gën a fréquenté fii ak Kaolack. wala curage. waaw curage marché boobu moom bon fooguma ne gisoon nañ fa problème mu curage amul fa woon peut-être marché central lañ ko gënoon gis waaw ñoom li ñu waroon rek mooy benn sën boo xam ne nii ndox bi daf fay dajaloo te fa del donc li ñu partagé woon ak ñoom nañu wax ban solution lañ ci xalaat ñu def ko donc jéem ko aménagé def ko ay cantine ba nga xam ne dootul amati dara daal. ñu wëy dem ca commune bu Ndramé Escale ak seenub jafe-jafe ñoom itamit nag bokk ci wàllub ñàkkum ndox gu tar gi nga xamante ne bii askan wa jamono ji ñu ngi ko fay daal di dund waaye yeneen i jafe-jafe yoo xamante ne yi tamit nag yàgg nañu ko faa dund bokk na nag ci wàllub bërëbu fajookaay ba ci wàllub jàng wàllub dem ak dikk ak Seydina Aliou Keita. melokaanu commune bu Ndramé Escale jamono bi mu ngi mel ni feebarub mag fépp ay métti askan wa ngir ñu jot ci ndox mi daanaka jafe-jafe bu rëy la. 5 heures bu jot jigéen ñëpp seede nañ ne kenn dootul am ndox fii ak minuit jotul teen yëpp la ñuy wër dañuy root ba sonn boo nekkee jigéen i biir war a dem Kaolack bala ngaa yegg sax wasin ci yoon bi ndax yoon bu bon. ndox mi am na sooxe yu métti forage bi buñ ne suba daanu na kenn du ko wetti te li ëpp ci commune bi ci la ñuy naan ndox mi cher na ba mu jéggi dayo wàllum faj mu mucc ayib daanaka lu sooxe la fa. hôpital bi suñu rajo écho bi baaxul da ngay ñëw war a écho da ngay ñëw fekk mu paan. amuñ médecin Ndramé Escale dafa dépassé poste de santé Ndramé Escale nañu ko defal centre de
de santé gis nañ ne école élémentaire yi sax enseignants yi matuñ nañu tabaxal lycée ba suñ doom yi duñ génn dëkk ba am poste santé nit ñi war a faju amul courant nu ñuy dencee seen i piqûre nu ñuy dencee médicaments yi nga xam ne tey loolu moo ko war a aar. Sandrame Escale dem ak dikki ba nekk na loo xamante ni dafa tàggatémbe lool ndax ñàkkum yoon yu baax. amul yoon boo xam ne moo jugee Kër Madiabel ak Sandrame waaye amul yoon bu kon ne dem Njaaykounda dem ba Saloum Diané dem Karang amul yoon bu jugee Sokone ak Sandrame Escale dem Wack Ngouna dem ba Nioro Dirib amuñ yoon mooy amuñ tali dañoo bëgg gouvernement bi dimbali ñu dañuy yëglu rek ñu bañ ñoo fàtte. ñàkkum courant gi nga xamante ni am na fa doole lool moo waral ba bokk na si lu ñuy joytu. courant amul man maa nga dëkk ba xaar yàlla ay jaan doomu lañ dëkkal amuñu courant amuñu dara bu guddee day lëndëm kenn du yónni sa doom xaj yi tam nañu ci dimbale bëri nañ ci mbedd mi nañu dimbale ci xaj yi kenn du yónni sa doom dëkk bi amul sécurité. askan googu nag féete sa diwaanu Ndarame Escale wàccoon ci mbedd bi ngir fësal seen naqar waaye tamit sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu gestu leen. Nioro Dirib Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM. ñu dem ca beneen xibaar jëm nag ci vacances scolaires yi nga xamante ne bii moo di waxtu noppaleku ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ndongo yi gannaaw nag bu ñu jàngee daan naka sax lenn ci at bi waaye naka la ñu cay faral di nemmeeku mooy vacances yooyu lee xale yi daal taxawaalu gu métti la ñu cay nekkee bala ñu joxoñ ne mën naa doon saafara si mooy fexe ba waajur yi jël seen doom yooyu lee dugal leen ci ay métiers yoo xamante ne bii daañu ca jëlee xam-xam te itamit naka duñu dugg ci lenn loo xam ne jéye la wala lu dul yoon ak Kalim Badara Diop. ku wax vacances scolaires nag xel yëpp dem ci li nga xam moo di ndaw ñi si jamono ji nga xamante ne école bi tëj na ñu si faral di nemmeeku ay ndaw yu bëri yoo xamante ni faral dugg si yoo xamante ni jaaduwul te dëppoowul ak li nga xam moo di doxalinu askan bi rawatina fii sunu dëkk bi lee ñu gis ne nag initié leen ci li nga xam moo di yenn ci ay métiers yoo xamante ni ñu ngi am fii ci dëkk bi lee da leen di gën a jàppale ci li nga xam moo di seen wàllum nekkin wante tamit seen wàllum ëllëg El Hadji Sidi Diop moom la mooy président chambre de métier bu Kaolack. waaw loolu lu am solo la jamono bu nekk ak lu mu laaj jamono bi ñu toll muy jamonoy vacances dafa am lu mu laaj ci parents yi nga xamante ni ñoo yor seeni doom mais également ñi nga xamante ni ñoo yore ay atelier di jàngale métier fokk nag dimbalante mën cee am fulla ak fayda ak xam li la war ci parents yi mën faa nekk parce que jamono la boo xam ne xale bi buy jàng école am na âge boo xam ni mën na bu fekkente ni école tëj na nga yóbbu ko mu jàngi alxuraan durant vacances yëpp mu nekk di jàng alxuraan di jàng ay leçons bu fekkee am na âge boo xamante ni yaakaar nga ni mën naa defi dara jàngi xam-xam métier mën koo booleeg njàngam école bi parce que loolu itam dafa am solo. avantage yi nga xamante ne am na ci jëm ci initier ndaw ñi seen wàllub liggéey si jamonoy vacances yi nag bari na lool. pour nga dem durant vacances yi nga nekk fa moo gën toog ci kër gi di taxawal wala dem di taxawal ci loo xam ne amul njëriñ loolu itam dafa am warugar diggante atelier bi nga koy yóbbu parce que atelier bi nga koy yóbbu war na téye conscientiser xale bi ba nga xam ni du tax atelier bi du tax moo négliger njàngam parce que bu boolee atelier bi ak njàng mi dafa am beneen avantage bu mu koy defal ëllëg loolu nag borom atelier bi moo ko mën a def ci bopp xale bi nga xam ne dañ ko koo indil pour que mu former ko mu jàppale ko ci vacances yi am xam-xam bu mu dugal ci boppam su fekkente ni wàcc na itam nga dékkati ñaar fukki dërëm jox ko wala fanweer wala téeméer wala ñaar téeméer yàllaa xam nga conscientiser xale bi ba nga xamante ni bu demee nga won ko ne ko wutal benn condamné nga di ca dugal lii ñu ngay fortaatoo fii ba bu école di ubbi nga mën a jëndal sa bopp ay kaye jëndal sa bopp ay bic mën a defal leneen. ginnaaw taxawaay bu am solo bi nga xamante ne chambre de métier am na ko fii ci région bu Kaolack Ndangaan di gën di jàppale ñi nga xamoon ndaw ñi nag ci jëm ci wàllum formation ngir jàppale leen seen wàllum ëllëg jamono toll nag bëgg-bëgg bi nag moo di ñu teel a initier li nga xamoon ndaw ñi nag rawatina ci jamonoy vacances yi ci yéen ci métier yoo xam daan la mën a jàppale ci seen wàllum ëllëg wante tamit gën a xeex ci li nga xam ne moo ñeel wàllum xëyum ndaw ñi ginnaaw la bu ñu sukkandikoo nag ci nga xam moo di El Hadji Sidi Diop di président chambre de métier bu Kaolack jàppale li nga xam moo di état bu Sénégal bi lii war na cee gën a def ay tànki jéego ngir kat wàllum formation yi gën leen a mën a yomb. taxawaay ga nga xam ne moom la cay daal di sàkku sax moom El Hadji Sidi Diop mi président chambre de métier bu Kaolack mooy daal ñi nga xamante ne bii ñoo di artisan yi daal ñu fexe jàppale ndongo yi ngir tamit nag dalal leen ci seen bërëbu liggéeykaay yi mun leen a jàngal métier waaye mu ñaaxit tamit jëmale ci bërëbu tasekaayu xibaar yi ngir ñu tasaare lépp loo xam ne xibaar la jëm ci jàngub métier gone yooyu lee kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop. bari nay avantage am nay inconvénient am nay avantage mais loolu aussi li ngeen war a def yéen waa ñi yore média bi mooy créer ay émission yoo xam ne da ngeen ci jël cadre yi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk te am xam-xam nan la ñuy mën a éduquer xale ban pédagogie nga mën a appliquer pour que xale bi mën a nangoo jàng métier nangoo jàng parce que diplôme bi muy am ci école xam-xam bi muy am ci métier mi da koy jëriñ rek pour ëllëg nga boole ci encore yar ko encadrer ko ba nga xam ne bu ëllëgee dina xam ni moom mi am na lu mu jëlee ci yow moo gën bàyyi xale yi ñuy dem géej di xeex di xuloo di def lenn li loolu amul njëriñ léegi nag il faut que ñun instruction yi ñuy joxe di ko wax artisan yi nekk région Kaolack ñu
dimbale parents yi ba jël xale yi téye leen ci atelier yi 3 mois jàppale parents yi parce que yor xale dafa métti artisan yi li ñuy daj buñ demul àjjana kenn du dem àjjana parce que koo xam ni yow li ngay liggéey da nga ciy dundal doomi jàmbur te say doom bu ñuy jàng école yaa leen di dundal xale yi ngay dundal dund boobu wàcc na seeni parents bu ñu amee xam-xam seeni parents la ñuy jëriñ ñu ngi ciy góorgóorlu di wut ay pexe parce que centre de formation xam-xam bi mi ngi fii ñu ngi def ay renforcement de capacité ñu ngi wut nag mais loolu état moo ci mën a jàppale ak collectivité locale yi mooy ne sites yi nga xamante ni moom la ñu war a joxe pour que ñu mën a wuti partenaire pour ñu mën ko tabax boo amul site bu ñu délibéré ci turu chambre de métier du mën a wuti partenaire du mën a wuti équipement mais nag su fekkente ni collectivité locale yi nee nañ site bii chambre de métier lañ ko jox pour centre de formation pour artisans yi région Kaolack léegi chambre de métier démarche bi muy def bu ñëwee ci partenaire bi dana ko ne am naa site nangam délibération baa ngi nii kuñ ko jëlee parce que partenaires yi duñ investir ci loo xamante ni sa yëf la yëfu mbooloo la ñuy investir ko defee nag loolu ñu ngi ci ay démarches am na benn site bu nekk Kabatoki bu nekk Sing Sing fii ñu ngi ci def ay démarches ak conseil départemental ak ARD parce que ñoom ñoo ko doon piloté ak chambre de métier ñu ngi ciy def démarche pour que artisans yi mën ko jot mais également ñu mën a xam ndax ci turu conseil régional la nekk wala ci turu chambre de métier lañ koy def pour ñu mën a am partenaires yoo xamante ni danañ continuer liggéey bi parce que centre de formation ci filière yëpp lu bari xaj na fa. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukki toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xibaar yi ñu jaarale ko ci xarala yi yees yi ñu koy mën a teewloo ca biti réew ni gi suba jàpp nag gannaaw suba la ñu nar a nag amal examen CFE ak entrée en sixième ci Sénégal fii nag ci département bu Kaolack lu toll nag ci juróom-benn junne juróomi téeméer fukk ak juróom-ñeenti ndongo ñoom ñoo nar a def examen yooyu li kaddu docteur Malick Sow mi nga xam ne moom mooy IEF bu Kaolack département la ñuy teewlu. préfet organisé na benn CDD mu woo IEF yëpp. ñu waxtaan ci organisation bi ñu jógee foofu gouverneur aussi woote na beneen rencontre pour dire que Kaolack département autorité administrative yi jël nañu l'examen au sérieux maintenant tey ñun ñi dañoo nekk CEDEPS de rencontrer sunu président de jury pour waxtaan ak ñoom pour gën leen ñaax pour que vraiment examen bi mu bañ a am benn problème mu dérouler dans les meilleures conditions vraiment pour que xale yi def examen ñu am confiance pour ñu mun a jàll seen examen parce que ñu ci bari bii mooy seen premier examen CFE ak entrée en sixième li ñu mun a jàpp daal nombre de candidats yi biñ ko xaymee ci département bi mu ngi toll ci juróom benn junni ak téeméer ak fukk ak juróom-ñeent muy 6519 góor ñi ñu ngi nekk ñeenti junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent jigéen ñi ñu ngi nekk ñetti junni ak juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom loolu mooy total bi waaye nag buñ ko jëlee par option buñ jëlee ñi nga xam ne français rek la ñuy def boole ñëpp góor yi jigéen yi ñu ngi toll ci juróom benn junni ak fukk ak juróom benn ñi nga xam ne nag dañoo def français ak arab ñoom seen xayma boole ñoom ñëpp ñu ngi toll ci juróomi téeméer ak ñett maintenant centre yi ñeent fukk ak ñeent la ñeent fukk ak ñett yi ñu ngi ci biir département Kaolack beneen centre bi mooy Gambie ndax Gambie aussi ci Kaolack département la dépendre ni ñu woo pour ñu def ci examen bi mooy nit ñi nga xam ne surveillant yeeg président jury yeeg affaire yooyu ñu ngi nekk juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak benn muy 681 loolu daal loolu la ñu am ci personnel bi nga xam ne moom la ñu convoqué man personnellement dem naa ci yenn centre yu bëri yeneen inspecteur dem nañ ci yeneen centre mais benn centre daal la ñu doon wax mooy Gandiaye te bi ma rencontré directeur bi aussi nee na ma Gandiaye pour mu inonder il faut que taw bi bëri lool pour mu inonder parce que ñenn ñi dañuy convoqué inondation ak ay flaque d'eau école bi bu amee ndox da ngay xuus jàll inondation mooy école bi day fees dell ak ndox ba kenn du fa mën te defe naa ne loolu ñu ngi ñaan yàlla bu centre boobu daal la ñu signalé te boobu aussi préparé nañu benn centre bu fekkee ne loolu dafa nar a am parce que yàlla rek moo xam pour ñuy jël élèves yi yóbbu leen beneen centre loolu daal vraiment mais yaakaar nañu daal à part loolu 44 centres yi vraiment yaakaar nañu daal bu yàlla defee jàmm vraiment yëpp dana baax incha allah. ci département bu Kaolack nag lu jëm ci wàllub état civil doon na jafe-jafe gu tar gi nga xamante ne bii ndongo yi dañu koy daal di dund ndax nag lim bu takku ci ay ndongo yoo xam ne ñu ngi war a amal seenub examen te amuñu këyitu juddu lim boobule ñu teewlu ko ci wéyalu kàddu docteur Malick Sow Ndeye Fatou Cissé moo ko taataan. si Kaolack département wax nañ ni ñi war a def examen bi ñu ngi nekk juróom benn junni ak juróomi téeméer ak fukk ak juróom-ñeent waaye boo seetee ñooñu ñetti junni yi
ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar amuñu kayitu judd ñiy def français kese boo leen génnee ñoom góor ñi ñu ngi toll si junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett boo jëlee jigéen ñi toujours ñi nga xam ne français rek la ñuy def ñoom ñu ngi toll si junni ak juróom benn téeméer ak fukk ak juróom-ñett donc boo xoolee ñi nga xam ne ñooy def français kese ñi nga xam ne amuñu extrait de naissance ñu ngi toll si ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak benn boo jëlee beneen option mooy ñi nga xam dañuy def français ak arab boo tasee góor yi ak jigéen yi góor yi ñu ngi nekk téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom jigéen yi ñu ngi nekk téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett boo boolee donc ñiy def français ak arab ñi amul kayitu juddu ñu ngi nekk ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñett donc boo boolee ñiy def français kese ak ñiy boo def franco arab nga boole góor ñooñu ak jigéen ñale góor ñi ñu ngi nekk junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett boo jëlee jigéen ñi ñoom ñu ngi nekk junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn donc boo defee ñoom seen total ñiy def franco arab ak français kese ñetti junni la ak ñaari téeméer ak fukk ak ñeent ñi nga xam ne amuñu kay judd te waxoon naa fi ñiy def juróom-benn junni la ak juróomi téeméer ak fukk boo seetee daanaka genn wàll bi yëpp amuñu kay judd léegi nag premier ministre joxe woon na ay instruction ñu ngi koy topp informé nañu parents yi am na ñoo xam ne comment ñu ba yenn dossiers yi dem na tribunal xam naa ne d'ici la fin de l'année defe naa régularisation bi ñëpp daañu am kay judd si li ñu yaakaar léegi nag depuis 2015 ou 2016 état du Sénégal dafa bindoon benn note parce que xam na ni Sénégal ñu bëri amuñu kay judd depuis boobu at yooyu defi ni élève buy def entrée en sixième wala buy def BFEM même boo amul extrait de naissance état du Sénégal may na la nga def examen waaw loolu moom ba léegi terewul élève bi dana def examen loolu moo gis boo gisee candidat yi ñu am genn wàll bi amuñu mais ñoom ñëpp ay def examen. jubluwaay bi jëm ci wàllub examen ak la ñu ca yàgg di xam mooy taxawaay gu mat ci waajur yi ndongo yeeg jàngalekat yi ngir nag résultat yu baax te mucc ay mun caa tukkee ndax nag examen doonul lu yomb teg ci tamit dafa am solo lool ci dundub ndongo bi kaddu Abdoulaye Diop mi directeur école à la retraite la ñuy teewlu ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. waaw examen bi dañ leen ko doon dundee vraiment dañ ko daan dund pleinement examen da daan mobiliser jàngalekat yi waajur yi ak élèves yi yëpp bu examen ji woon vraiment ñëpp seen xel ci loolu la daan jublu yëpp seen xel loolu la daan jublu et lan moo nekkoon bëgg-bëgg bi que élèves yi réussir en masse maître CM2 bi pour natt boppam ci résultat élèves yi la ko daan xool école bi aussi pour natt performance am ci résultat élèves yi lañ ko daan xool parents d'élèves yi aussi pour wane seen implication dans le système ci résultat seen école gox lañ ko daan xool voilà noonu daal vraiment lañ ko daan waajale moo tax ku nekk dañ daan jàppale nit ñi dañ daan jàppalante chacun mettait la main à la pâte pour que vraiment ñu am ci ay njeexteef bu mucc ayib. est-ce que liggéey bi doon na yomb. bon waaw liggéey bi doon na yomb bu fekkee ne école bi ubbeeku na ak ci gox bi mu nekk maanaam ubbeeku maanaam am na jëflante bu am maanaa entre ñi dëkk ci gox bi ak ñi nekk ci école bi ak élèves yi benn lëkkaloo boo xam ni ça permet vraiment école bi moom moo ciy gagné toujours parce que collaboration bu baaxee rek école bi da koy yëg. lan mooy importance su CFE ak entrée en sixième ci nit ki. waaw CFE de dama naan mooy premier diplôme ci dundu xale bi def cycle du CI au CM2 loolu mooy premier diplôme nit ñi dañ koy tuutal nag dañ ko xaw a tuutal xaw ko soofantal mais mooy premier diplôme et te booy xool mooy examen bi gën a sérieux ci examen yi ci surveillance bi correction bi c'est l'un des examens les plus sérieux ci système éducatif du Sénégal donc élève bi war na ko gën a farataal parents d'élèves bi aussi war na ko gën a farataal parce que dañuy natt juróom benn at yu xale bi jàng ba jeexal cycle boobu loolu la ñuy natt loolu mooy permettre nit ñi loolu mooy permettre législateur bi aussi ne kii kat est-ce que am na capacité pour jàll sixième wala est-ce que am na capacité def concours école militaire wala yeneen kii ci foofu lañ ko mën a seete daal donc diplôme bu am njëriñ. ci wéyalu kaddu Abdoulaye Diop nag mu ngay daal di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ngir ñu gën a mën a bàyyi xel jëm nag ci wàllub surveillance bi correction bi waaye tamit nag ndongo yi ngir ñu def ndànk dal tontu lépp loo xam ne laaj nañ leen ko jëm ci examen yi nga xamante ne bii ñu ngi koy daal di amal kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne. recommandation ci acteurs yi yëpp pour jàngalekat yi ñu gën ci def du sérieux rek gën ci def du sérieux ci surveillance bi ak ci correction bi aussi surtout ci correction bi ñu gën ci def du sérieux xam ne kat
man kat ñii may corriger kat samay doom lan su may jarbaat lan su may sët lan sax des fois donc bu may corriger naa ko def objectivement bu ma xool ne mbind mi dafa ñaaw ak mbind bi dafa rafet mais nga essayer xool en profondeur ndax liñ laaj xale bi tontu na ci comme il le faut wala tontu huitième bi ci natt bi daal dafa am importance ci correction bi. élèves yi dañ def attention aussi parce que toujours léegi boo xoolee élèves toujours bu ñu defee contexte ba pare bu ñu la tegalee situation ba pare dina am question yu lay posé question yi dañ wax lii la ñuy xaar ci yow lii lañ xaar ci yow defal lii il faut que élève boobu lire loolu ba xam lan la ñuy xaar ci moom loolu bu ko xamee rek def ko day yomb mooy consigne toujours bu problème amee rek y a une consigne buy ànd ak loolu defal lii la ñuy xaar ci yow produire tel xale bu ko comprendre rek da ci génn école waruñu tuutal benn matière même dessin ak chant bu di tuddee éducation musicale parce que éducation musicale la ñuy wax léegi éducation artistique élève bu nekk ak sa xam-xam ak sa compétence fi màcc dama lay jëlal exemple rek xam nga xale comme ni ñuy oote dans le milieu xale bu xamul dara amul xale mun na faible en mathématiques mais boo demee ci éducation artistique maanaam dessin mu xereñ ci lool ci maanaam woy tëgg ak fecc mu xereñ ci loolu ay buntu la loo xam ne boo ko développé xale bi ëllëg mun na jël boppam en charge te loolu très tôt à l'école primaire lañ ko war a seetlu ci xale bi fan la capacité am gën a développé ndax moom ci art la gën a développé ndax moom ci mathématique la gën a mëne ndax moom ci science la gën a kiyee ndax moom ci éducation artistique la gën a xarañ loolu bu fekkoon dañ koy seetlu bon par exemple li ñuy wax déchet du am ci milieu éducatif dañu yaakaar ne examen bu njëkk moo gënoon sévère non peut-être njàngaleen bi moo xaw a changé ñun ñi nga xam ne traversé nañ système yu bëri xam nañ ne njàngaleem bi moo changé ni ñu nattee aussi dafa changé comme natt bi changé na il est normal que résultat yi aussi changé voilà. moo waral nombre voilà. ca diwaan bu Vélingara la ñuy dem ak waajal examen yi kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllub jàng ak jàngale bi ca diwaan ba amal nag ndaje jukki lépp li nga xamante ne bii soxla la jëm ci wàllub examen yi kaaraange ci centre yi rawatina yi tamit nag fagaru jëm nag ci nawet beek taw yi nga xamante ne bii mën naa bette Maguette Diop IEF bu Vélingara la ñuy teewlu ci waxukaay Babacar Diouf. pour ñu ñëw waxtaan ci modalité organisationnelle examen fin d'année yi muy CFE entrée en sixième BFM ak bac donc ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi gravité autour de l'éducation tey ñëw nañ toog di waxtaan pour xool yan matuwaay nañ mën a jël pour ñu mën a organiser dans les meilleures conditions CFE mais aussi BFM te yaakaar naa engagement yi ñu am fii xel mën na doy ni incha allah le 19 mais aussi le 16 juillet examen CFE ak BFM dinañ leen organiser dans les meilleures conditions parce que soxla nañ ay oto pour yóbbu commission yi un carburant pour soo ko ci oto yooyu dem yóbbu commission soxla nañ sécurité muy sécurité pour épreuve yi sécuriser épreuve yi mais aussi sécuriser centre yi parce que xale yi fa ñuy defee examen day am ay membres de jury donc ñooñu ñëpp war nañ leen sécuriser mais aussi soxla nañ dispositif de veille boo xam ne peut-être sapeur pompier yi la Croix-Rouge ak bonne volonté yi pour cas boo xam ne par exemple dafay am taw yu fort ba nga xam ne xool peut-être duñ fa mën a dugg wala salle de classe yi am ndox ñu xool nan nañ mënee dans les conditions les plus rapides prendre en charge xale yooyu mais aussi wér-gu-yaramu xale yi parce que moment stress la souvent xale yi peur échec bi mën a tax ba duñ nekk si jour examen ba parfois da ngay am ay crise que yooyu dañuy soxla waa santé waa Croix-Rouge waa sapeur pompier bu cas yooyu amee ñu mën ñu gaaw jàppale pour jël xale yooyu en charge. examen yi la ñuy daal di desandeek bac technique ñu daal di koy tàmbale nag ndigi altine gi ñu weesu ci Sénégal fii ci diwaan bu Kaolack nag ci lycée technique El Hadji Abdoulaye Niass gëstu ji nañ fa examen yi ni mu daal di tëddee ak li mu nongoy ñu teewlu ci xamle yu Omar Ngour Thiam mi nga xam ne moom mooy président jury 1305 la ñuy teewlu. léegi jury bi nag ñaari jury la parce que bu lycée Kaolack la ak jury secondaire bu nekk Fatick donc lycée bi nekk fii nag 273 candidats lañ am répartis sur 113 candidats yuy góor ak 170 candidats yu jigéen léegi bu nekkee jury secondaire bi ñu am bi nekk Fatick nag 40 candidats ñoo fa nekk répartis par 24 jigéen ak 16 garçons léegi pour l'instant moom lépp a ngi déroulé ndax tey mooy suñu ñaareelu fanu examen bi voilà léegi wàllum sécurité bi moom force de l'ordre yaa ngi fi depuis démb ba léegi même ñoom sax ñoo ñuy aider souvent ci contrôle xool ndax candidats yi indiwuñu ay appareils connectés loolu yëpp ñu ngi koy vérifier ci buntu bi avant ñuy dugg ci biir centre bi ñu ngi vérifier loolu noonu moo tax sécurité bi ñu ngi fi appareils connectés yi moom surtout téléphone yeeg ak xeet yu mu àndal yëpp ñu ngi koy vérifier avant candidats yi di ci dugg
absence su élèves yi moom juróom-benn rek lañ ci am te juróom-benn yëpp ay jigéen lañ ay candidats libres yu ci ëpp boo xoolee nag ci surveillance yi moom amaguñ ci benn jafe-jafe parce que salle bu nekk am nañ ci ñetti surveillant or am nañ fukk ak ñaari salle yi ñu am or mais salle bu nekk am na ñetti surveillant yi ci nekk voilà pour l'instant moom amaguñu benn jafe-jafe buñ ciy wax lépp a ngi déroulé nu ñu ko bëggee ñu ñaan yàlla yégali ko ci nu mu dembale ni waaw ñu ngi leen di gërëm aussi parce que comme yéen da ngeen di jàll ay information def ñuy yombalal liggéey aussi ci wax ak parents yi wax ak candidats yi ak ñiy intervenir yëpp ci structure bi. ndongo yi nga xam ne nag ñoom ñooy def bac technique boobule ku nekk nag ak la nga xamante ne moom mu nga yëkk ci jamono jile ak ni nga gisee examen yi lee am ñu jukki nag ne gisaguñu ca seen bopp ndax naka programme yi dafa bari lool te métti ci ñoom am na ñoo xam ne nag ñoom ñu ngi dundee yaakaar teg yëpp it tamit naka ci loxo borom bi seeni kàddu wàllim ba dox jub ma ko taataan. bu tey bi moom compta bi moom métti na daal en plus coef 6 la dominante la bokk 11 feuilles lañ ñu jox bilaa dañu waroon yërëm en plus wala ñu tracé ñu sax ñu tracé doon ñu koo jox 11 feuilles foofu am na ay erreur ba pare ba ci kanam ñu ñoo daal rectifier ay erreur yoo xam ne kenn xamul. épreuve yi ça va dans l'ensemble bu ñu xoolee démb ak tey ça va compta bi ça va mais dañoo xaarul woon lii rek xaaruñ ko woon mais ça va daal waaw liñ jàng kay lañ ñu jox moom jàng rek lañ ñu jox waaye xam nga programme bi daa bëri ak steg bi kii yi dafa bëri daal des fois doo tombé si yi nga jàng yi nga maîtriser waaw amagum moo instant yi moom ñàkkuñ espoir de parce que benn dominante la démb dominante bi moom baaxoon na presque ñëpp moom lañ xaaroon mu génn li génn économie. ça va de dans l'ensemble pour l'instant tamit parce que yi si des moo ëpp xam nga matière yi moom dafa bari série STEC mais mooy loolu ñu xaar li ci des rek waa ak EPS 12 bari na ak soutenance bi COEF 3 bari na torop métti na torop comptable dafa métti xaaruñu lii 4 dossiers 5 heures de temps nga war a toog 8 heures ba 13 heures loolu tamit dafa métti billaay on souffre de mais yàlla baax na. yu démb yi moom c'était abordable waaw mais tey moom mooy loolu comptable moom fa mu nekkoon moom du fa jógee daal day gën a yokk du yomb chaque jour moom day nekk di décevoir waaw comptable moom xam nga dafa nekk matière dominante fii te mooy loolu te gis nañ ni moom lañ gën a jox bopp daal ci matière yi moo tax élèves yi dañ ciy tiit et tout ça te mooy loolu. épreuve yi de métti na trop métti na démb moom ça va économie bi matière dominante la mais ça va ngoon bi philo bi tamit ça va mais tey compta bi bu ñu ñëwee ne 11 feuilles la ñëpp a découragé compta bi métti na bëri na ba pare 5 heures de temps nit di ko toog di ko def doo war nañ ko wàññi trop ndax métti na waaw ñuy sant yàlla nag ndax épreuve yi des a bëri na fii ba samedi yooyu tamit yooyu élèves yi si lañ war a gën a kii ndax COEF 2 yi bëri tuuti am na importance trop mais compta bi daal métti na koo fi laaj dañ naan la compta bi métti na donc compta bi bëri na ba pare doo pare nga 5 heures yooyu noonu doo pare yàgg dañu dal 15 heures ba 20 heures ñuy toog si classe di jàng di def épreuve compta te duñ pare. xabaaru faydu bi xibaaru faydu beek tàmbalib jàngub alxuraan ci dëkk bu sell bi di Medina Baye ñu koy faral naka di ko amal at bu nekk ren ji nag ñu jàpp ko fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin gile mu nar a tombeek nag nigi tey jile di àllarba mu nar a dem nag ñetti fan ñu nar koo nar keppal nigi aljuma kaddu Serigne Daara Barham Bitee la ñu teewlu. aadala ci pay bi wala aadala fii ci Medina mooy chaque année dañuy tànn àllarba ci àllarba yi ñu dajee fi jàng ñetti fan yoo xam ne dañ koy toroxlu jël lépp jox ko yàlla dontu musuñoo dañ ci yàlla waaye Maulana Cheikh Ibrahim jagleeloo ko ay bés yoo xamante ni dañuy toog di ko jàng chaque année ci at bi comme ni ko imam Cheikh Tidiane Ali Cissé waxee ci ba mu koy i'laan mu ne utaluñ ko date maanaam mooy xool ci at bi bu dëppoog li nga xam ne moom la xaal bi laaj rek da ko ci jàpp kon ren mu jàpp ko ci mois de juin kon mu ngi toxu li mu wax noonu ba mu koy annoncé noonu la mbir mi demee maanaam utaluñ ko date boo xam ne date bii la ñuy fixé ne saa bu jotee rek dañ fiy jàng kaamil comme ni mu ko waxee nit ñi waxoon nañ xaw na tardé mais tardé wul ñëw na ci waxtoom ndax ñu ngi dënmal nawet Sénégal aajowoo na ay ñaan adduna bi aajowoo na ay ñaan ci liy xew ci adduna bi ñëpp xam nañ ko kon ñëw na ci période am ñëw na ci waxtoom gannaaw bi ko Cheikh Mouhamadul Mahi ubbee ñaan na ñëpp fépp fu nit nekk mu toog jàng fa donte am na ay zuruf yoo xam ne xew na ci mooy période bër la waaye ñu ngi jàllale message fii nii ne fu nit nekk rek mën naa jàng yónnee ñu seen lim kaamil yi ci ñun ñi nga xam ne ñoo jiite loolu ndax am na ñuy yónnee ba Nigéria kon fu ñuy jaar kon nekkuñ ci Medina di jàngee fépp fu taalibe ne fépp fu jullit ne sa boo jàngee jokkoo ñun ci numéro yi nga xam ne dañ leen ko jox bu ko defee ñun danañ mën a takk lépp bu ko defee jébbal ko ñu ko war a jébbal yéene bi Cheikh Mouhamadul Mahi jàng na ko ci yéene boo xam ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko
ko doon yéene mu joxoon ko Seydi Ali Cissé ne ko na nga yéene bii da ngeen ubbi jàng kaamil yi kon yéene boobu ci la sukkandiku kon dara changé wu fi la fi nekkoon moo fi ne yéene boobu la ñuy utiliser ba léegi di ko jàng ndax lim lamboo ci ay maani bëri na lim lamboo ci ay ñaan bëri na kon ñu ngi ñaan ci jëmm ju baax jooju mooy Cheikh Mahi ubbi na ko ci làmminam ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiq ba liñ bëgg ci kaamil bi yàlla defal ñu ko dañ am ngërmaane kilifa yi nga xam ne ñooñu ko dénk teg ko suñu loxo yàlla guddal seen fan yi te ma ànd ak wér yàlla defal leen jàmm ju mat sëkk jàmm ci seen xel jàmm ci seen wér jàmm ci njaboot jàmm ci lépp bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di gërëm Cheikh Bachir ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ndax lépp lu xadara bi ci rek yéen amatoo leen mooy da ngeen di ñëw taxaw ci li nga xam ne moom la xadara bi soxla yéen a ngi koy def ànd ko xidma Mawlana Cheikh Ibrahim li ngeen bëgg am yëpp da ngeen ko am ndax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko wax ku ma liggéeyal da nga jot sa càkkutéef yi nag du wut fii kese fii ak fële kon yal na yàlla saxal ñu ci loolu bañ mën a joxe li nga xam ne moom la ñu dénk joxe ko bu gën a rafet bi nga xamante ni moom la waajur yi amoon di ñaanal waajur yi nga xam ne yore woon nañ liggéey bi teñ jiitu yàlla yërëm leen ci barke alquran ji nga xam ne ñu ngi koy jàng tey di ñaanal suñu waajur papa oustaz Barham Sall nga xam ne moom itam daana nekk ak ñun ci jotaay yi di ñuy orienté di ñuy dimbale di ñuy teg ci yoon ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér may ko gudd fan numéro 77 635 48 25 77 635 48 25 bii mooy numéro bi nga xam ne ku ñu ci oo dang ñu jot sëñ Daara Mohamed Niane numéro 77 876 40 40 yii numéro yi ku ci oote joxe sa lim danañ ko bind bu ko defee ñu jébbal ko kilifa yi. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. jaajëfal lu baax a baax soxna Mariama xibaaru bitim réew yi des ko door ci réew bu Zimbabwe wax ci na benn annonce boo xam ne ko def nag ginnaaw kilifa ñoom ñu nekk foofu ci réew bu Zimbabwe nag jot a annoncé lu jëm ci li nga xam moo ñeel wàllu massacre yi nga xam jot nañu ko nemmeeku ci atub 1983 jàpp atub 1987 foofu ca sow réew bu Zimbabwe jotoon ci nemmeeku ay opposants yu bëri yoo xamante ni dañuy jot a fas seen bakkan nag gën caa fas lu toll ak ñaar fukki junni ci ay membres civils yoo xamante ni nag jot nañu ñàkk seen bakkan te ñi defoon li mel ñeen ñu dul ñu nekkoon ci nga xam di gouvernement bi ci at bi ñu weesu li leen tax na nag ñu daañu ubbi ab procès boo xam ne dafa jëm ci farna bi ni mel wante na li ngeen di fukki fan ak juróom ci weeru juin bi ñu génn nag kilifa yi jot nañ fësal ab xabaar bu jëm ci wàllu audience ngir kat mun a leeral lépp loo xamante ni amoon na ci massacre yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku foofu ci réew bu Zimbabwe. xabaar yi bitim réew. addu ci élection présidentielle fa nga xamante ci réew bu Côte d'Ivoire jamono toll nag kuréel gi nga xam ne moo di Union africaine nag jot na def benn saytu bu yaatu boo xamante ni jot na ko amal fa nga xam moo di ci réew bu Côte d'Ivoire ci jamono yi nga xam ñu ngi waajal li élection présidentielle ci weeru octobre bi ñu façon dëdmal nag loolu tax nag ñi nga xam ne ñi ngànk kuréel gi nga xam moo di Union africaine amal benn mission foofu ca Côte d'Ivoire nag gën ca fos ki nga xam moo jiite li nga xam moo di délégation bi ni mel di Mohamed Salah Anadif doonoon nag ancien ministre foofu ca réew bu Tchad doonoon ki nga xam moo yor wàllu affaires étrangères maanaam wàllum bitim réew délégation bi ni mel nag jot na nag wër fi nga xam moo ci réew Abidjan lu toll ak ñetti fan ngir ka mën a saytu nees mën a dem amal élection yoo xamante ni nag dina am ci anam bu mucc ayib maanaam transparence waaye tamit ci wàllum kaaraange. xabaar yi bitim réew. addu ci beneen mbir di guerre gi nga xam mu ngi am fa nga xam ci Gaza lu tolloon nag ñeent fukk ak juróom doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan nag fa nga xam ci centre bi nga xam moo ngi jegee fa ñuy distribuer li nga xam moo di ndimbal gi nga xamante ni dañ ko jagleel li di palestiniens yi nga xam ne jamono toll ñu ngi ñàkk seen i bakkan wante tamit ñàkk fi nga xam moo di seenu dëkkuwaay ginnaaw nag yéen ci ay sox yoo xamante ni nag jot na ko nemmeeku te waa réew bu Israël jot ko def fa nga xam ca Khan Younis nekk ci centre bu bande de Gaza. xabaar yi bitim réew. soxna Mariam jeexal xibaar bitim réew fa nga xam ca réew bu Ukraine nag wax ci fitna yi nga xam ne am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine ginnaaw bi nga xam ne nañ ñemee ko nag benn attaque boo xamante ni nag waa Russie jot ñu ko def fa nga xam ca Kiev fukk ak ñeenti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan wante tamit lu toll nag juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay doomu aadama yoo xamante ne ci ay gaañ-gaañ yu métti métti ginnaaw ay drone yoo xamante ni ak missile yoo xamante ni nag waa réew bu Russie jot nañ ko sànni fa nga xam ca capitale ba di Kiev ci guddub altine jàpp talaata jot na nag jur na ab fitna wante tamit njàqare goo xamante ni administration militaire bi nekk foofu ca capitale ba nag jot nañ ko amal jamono toll wante teew ne ki nga xam moo di njiit réew ma di Volodymyr Zelensky di naqaru baax a baax mbir yi ni mel tax ci dool nag taxaw tem ngir kat yokk li nga xam moo di kaaraange gi rawatina ca capitale ba. xabaar yi bitim réew. jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fi la ñu ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm yàlla na ñu may jàmm jokko njël a baax boo fet incha allah. xabaaru tàggat yaram.
xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football national 2 jogante bu mujj bi amoon na ca Daara diggante AS Daara ak jamono bu Diourbel champion bi nag di AS Daara ndax dañoo tëboo ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom waaye nag jaar Daara moo ko rawee benn poñ mi ngi am ñeent fukki poñ ak ñaar jamono bu Diourbel am ñeent fukki poñ ak benn fu mu toll nii nag Daara moom mooy yéeg déwén fi nga xam te ni moom mooy national 1 poule B bi àggale gi ñaar fukki lu bëccëg beeg ñett démb Africa Foot dafa tëwoo ak ASFA ku nekk benn bal nga dugal sa morom ci beneen poule bi di poule A bi Demba Diop FC tëwoo ak Guelwaar ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Coupe du monde des clubs bay am ca États-Unis démb Fluminense ak Borussia Dortmund dañoo tëwoo ku ndam demul ndam dikkul ci beneen jongante bi nag River Plate dafa daan ñi du Urawa Red Diamonds ñetti bal ci benn tey ci ngoon nag mu ñeenti waxtu jotee groupe G bi la Man City mooy laale ak WAC bu Casablanca bu 1h du matin jotee Al Ain di laale ak Juventus bu Turin Real Madrid ak Al Hilal bu juróom-ñaari waxtu jotee lay doon Pachuca di laale ak Salzbourg bu 22h jotee ñu waxtaanee beach handball Sénégal nag xaatim na page ci taarixam jëm ci wàllum li nga xam moom mooy beach handball gulet mu bokk ci championnat du monde beach handball bay am ca li nga xam te ni moom mooy ca Amet ca Tunisie fukki ñu jagleel ko ñu am lu yées fukki at ak juróom-ñaar nag te fédération internationale bu handball daal di amal compétition bi ni mel fukki fan ak juróom-ñaar ba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin foofu ca Amamat ci réewum Tunisie. Sénégal nag bi mooy édition bu njëkk mu bokk ci compétition bi nu mel daf koy def nag ngir wàccaayu li nga xamante ni moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse bi Dakar 2026 te Sénégal di ko dalloo. Mercato laaj bi samp nag moom mooy ban avenir la Fodé Ballo-Touré ba nekk ca Havre AC daal di am nag jamono ji contrat bi jeex na waaye nag fulu moo nekk ci dossier défenseur international sénégalais bi bu ñu sukkandikoo ci directeur sportif bi nga xamante ni moom daal waxagul ci kaawu kii di Fodé Ballo-Touré. Aliou Ndoye jeexal na aventure am foofu ca Servette FC club suisse bi nag daal di nañ ñuy xamal ni du yëkkati li nga xamante ni moom mooy option d'achat jëm ci attaquant sénégalais bi nga xamante ni dañu ko fa abale woon ci hiver gi ñu weesu. ñu waxtaanee basketball final four bi AS Douane du mën a bokk ci BOL bii di ñëw ginnaaw défaite bi mu am ci kanamu AS Ville de Dakar 64-72 jëm ci bel bi nga xamante ni moo leen waroon a taxal ci demi-finale final four bi gablo yi nag dinañ luppe ñaareelu année bu tegloo li nga xam ne mooy phase finale basketball Africa League bi nga xamante ni Duc moo leen éliminé woon ca atum 2023 ren tamit ñi di waa AS Ville de Dakar ñoo leen éliminé jeexalee ko ak Coupe du Sénégal final bi ci wàllum rugby amal nañu ko édition 2025 bi nag ca Stade Lat Dior ba ca Thiès ASFA bi nga xamante ni moo yore woon raaye gi moo ko jëlaat ci kanamu jàmbaar ginnaaw bi mu ko daane juróom-ñett ci ñett ma ngoog Mariama Ba li ma ko doon fa ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ceeg Seydina Omar Cissé. laan bikum xay tontu du forox ku weddi laajal Thierno Alassane Sall tuuma yi mu fi yëkkati woon boole ka ak i laaj jëmale ko ci jëwriñ ji di Cheikh Diba indépendant yi ne kaay fa ñoo xamal na Cheikh Diba ministre bi fa tontu Thierno Alassane Sall tontu yi saf sàpp mboolem tuuma yum ko tuumaloon fa ko wekki dajj ko leeral ko naññ waaye acte yéen a kaay ne contrat Azer AEE Power moom la Thierno Alassane Sall doon wax ay mbir yu doy waar yu fa am jëwriñ ji nag fa ko xamal ne li nga doon wax dara du ca dëgg yëf yi fa leer nañ amul benn problème jëwriñ ji na ko te yow sax fa ngaa jaawale janj ak joor 37 milliards yooyu ngay wax ci média bi naan prime la déedéet du prime de capitaux assuré la su fekkee prime yi nga bëgg a xam faa lay wax ñaata la at bu yàlla sàkk 947 millions la yoroor yéen a kaay na Cheikh Diba kay xaw tuut mu ray Thierno Alassane Sall fa koo gàgganti fa koo jubbanti fa ko tontu leer nañ ñu ne déetewaay Jean-Michel Sène fa ñëw moom doggali Thierno Alassane Sall fa ko gën a ray ba mu dee ndax fa ko wax na ko yow Thierno Alassane Sall fa ngaa am lu la doy sëkk projet 60 milliards boo xam ne yow
fa nga caa dugal sa loxo ci jamonoy Macky Sall te ay mbir yu garaaw faa am ci biir projet boobu réew mi yéene kaay ne Cheikh Diba leeral na waaye Thierno Alassane Sall fa mel ne lam leeral doyut ko de Le Quotidien yéene kaay na ko maa la ko wax Thierno Alassane Sall kay fa wax ne tooxi doona yu garaaw moo am ca yëf yi lim tontu doyut ko de Jean-Michel Sène ci Vox Populi na ko nag yow Thierno Alassane Sall wax ak yow jot na tooxi doona yooyu ngay wax amut fi ngay xool noonu waaye fi nga war a xool nga xam ne moo am ay tooxi doona mooy marché 60 milliards boo xamante ne yow mii Thierno Alassane Sall ci jamonoy Macky fa nga caa dugal sa loxo mbir yu garaaw am ca marché bi mi ngi tuddoon OS Mina yow seetal fa xam junne ak téeméer ak fukk ak ñeent ay dëkk yoo xam ne fa ngeen faa waroon a yóbbu courant ci fukki weer ak ñaar boobaak léegi bi ñu la joxee xaalis bi mi ngi ci fukki at ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett dëkk foofu rek ngeen yóbbu courant lu ëpp 1000 te yéen 300 rek ngeen yóbbu te ci 1 an ngeen ko waroon a def boobaak léegi na mën na fukki at te li ci garaaw mooy décaissé ngeen 45 milliards ci 60 milliards maanaam 15 milliards moom ngeen décaissé gu te li ngeen yóbbu ci courant faju dara léegi ana milliards yi ngeen décaissé yëpp fan ngeen ko dugal loolu nag mooy tooxi doona scandale boo war a lijjanti nga war cee wax yow Thierno Alassane Sall te loolu fa nga caa taq ripp yow Vox Populi ne hee Jean-Michel kii fa tuumal Thierno Alassane Sall tuuma yu garaaw de li mu ko waxal nii Jean-Michel na ñëw leeral du ko mës a def la mu nar a defaat moom gouvernement bu Sénégal mooy fa nar a lebiwaat xaalis 300 milliards Tribune yéen a kaay moo ñu ko xamal info yéen a kaay na ko faa lay wax lan moo tax ñu nar a leb xaalis boobu fa ñoo bëgg a financer ay projet yoo xam ne prioritaire la maanaam lu na këtt na jonn te mënta ñàkk ña nekk ci ak ñàkkante mooy mbootaayu syndicat bi nekk ci ëttu attekaay yi liggéeykat yi waa SUTSIS ñaari fanu geraw da lañ fas yéen a xàppati ni ki tey lañ koy tàmbali réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne examen xale yi ci CM2 bi primaire bi CFEE suba lay tàmbali Sénégal lu ëpp 300 000 candidats ñooy def examen boobu indépendant yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne première dame Absa Faye moom itteem mooy fexe ba xale yooyu ngeen di wax ak jigéen ñi seen wàllug njàng wàllug wér-gi-yaram ak lépp lu leen aar looloo ko tax a jóg si du quotidien moom fa xëy waaru ne faa seetlu ne techniciens yi ñaaral fañ leen di teg ay daan yoo xam ne décision politiciens yi la yéen a kaay bi joxe photo Macky Sall Abdoulaye Daouda Diallo Mame Boye Diao Ismaïla Madior Fall laas yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne docteur Fatou Diouf fa décroché déggoo accord diggante Sénégal ak réewum Guinée Bissau ci wàllug napp gi déggoo bu am solo la te baax ci nappkat yi li baaxut ci Farba Ngom mooy ne fa ñoo wax ne fa feebar yu garaaw laas yéen a kaay moo ñu ko xamal l'observateur ne faa leen di wax ni yëfi demee fañ doon laam-laamee Farba Ngom fa feebar ak feebarut léegi nag xattekat ba yebal ab docteur cardiologue bu ñuy wax professeur Alassane Mbaye mu dem ca kaso ga xool ko waa ba mu xoolee wàllu wér-gu-yaramam ba pare rapport ba fa xamle moom docteur bi ne Farba Ngom mii fa xam ay pathologie maanaam ay doomu jàngoro yu nekk ci biir yaramam yi ëllëg nag mën naa yokk maanaam feebar ba mën naa gën a garaaw wala mu jural ko yeneen jafe-jafe ba tax jàngoro yooyu nekk ci moom méngoowut ak mu mën a nekk ci biir kaso ga ba tax ay avocat am fa ñoo sàkk ñu bàyyi Farba Ngom bàyyi négandiku ndax fa am jafe-jafe wér-gu-yaram Direct News yéen a kaay ne kon mbaa du Farba buñ ko bàyyee ca kaso ga mbaa musiba du ko fa dal yee maanaam mu doxe fa faatu yàlla tere source ay yéen a kaay ne faa leen di wax xeetu jàngoro yi nga xam ne moom la docteur boo wax ne moom la Farba Ngom xam bokk na ca cardiovasculaire maanaam feebaru xol daal ci gàttal hépatique B neurologie ak yeneen xeetu jàngoro Tribune yéen a kaay na moo tax njabootam ak waa dëkkam Matam fa ñoo jaaxle ci wér-gu-yaramam maître Doudou Ndoye ak ñoom àndal avocat Farba Ngom bind nañ sàkku ñu bàyyi ko bàyyi bi négandiku ngir mu dem faju ji ka dem bitim réew ba tax ñëpp di laajte ndax fa daw wala boog fa tukki du kenn ku may Abdoulaye Sylla Ecotra yow seetal fisc bi maanaam état bi fa koy topp lu ëpp juróom-ñeenti milliards ñu ne déetewaay Zakiyulaay Sow fa ko porte plainte moom Abdoulaye Sylla point acte yéen a kaay ne biñ tabaskee nag ba ca suba sa ci la yolleeku ndànk dem bitim réew léegi fa daw wala fa tukki li ci kanam rawul ay gët li rawut libération ba mu wax ñu ko mooy takk der yi fa ñoo jàpp ay defkatu ñaawteef mafia bu garaaw ci financement FONGIP yi ci jamonoy Macky Sall xam nga fañ fee créé woon li ñuy wax programme xëyu ndaw ñi léegi ne fa xam nit ñoo xam ne fañ doon déposé ñu financé leen am ñu jaar ca suuf récupérer seen financement yi mosal leen neexal leen ay 30 000 ak lu ma la mënta wax yéen a kaay bi ne Abdou Seck ñu koy wax Abdou Mati Seck jàpp nañ ko Njawakan fañ koo kepp Ndey Sarr fañ koo teg loxo Ndumbe Seck ak Marème Niang fañ leen a ngëpp defeeren leen ña nga ca loxoy takk der ya ndax fa ñoo xàndoon doon def ak tappale ci wàllu xaalis ak yi ni mel mais lii fa garaaw laneen lu garaaw mooy tolluwaayu Air Sénégal kër ak roppalaan ga buñ ci waxut fay daanu de ña nga ca jafe-jafe yu xaaj du jeex yow seetal 118 milliards bor moom lañ yore seen avion ya xam na yuñ ca teg loxo loolu doy na waar laneen lu doy waar lool mooy guerre ba am diggante Israël ak Iran xam nga Israël fa attaqué Iran bombardé ko waaye dootu ko defati de jamono ji ñu wax ak yéen Iran ma ngay bëgg a rey Israël fa koy bombardé ay missile la koy sànni guddeeg fajar ak bëccëg a ci yem buñ ca waxut seen réew ma la nar a def dóom waaye tamit réewum Israël ñoom i tamit ña ngay bombardé Iran ci anam gu jéggi dayo léegi nag fa ñuy ragal réewum Amérique sotal Israël te su boobaa ñetteelu guerre mondiale mën naa xam de ndax Pakistan moom nee na moom it fay jàppale Iran Chine Russie ñoom mën nañoo jàppale Iran li ci garaaw nag mooy réewu naar yi war a jàppale Iran muy ay ñëw Arabie Saoudite Irak ak yooyu ñoom jàppaluñ Iran de enquête yéen a kaay fa jox kàddu sénégalais yi ñu joxe seen xalaat ci guerre boobu am diggante Israël ak Iran tàggat yaram gaynde yu jigéen yu Sénégal yi ci wàllu basket fa ñuy waajal Coupe d'Afrique bi ci wàllu
wàllu basket léegi nag équipe nationale war a dem Amérique waajal jogante yi waaye ambassade bu réewum Amérique bi nekk Sénégal fa bañ na du leen may li ñuy wax visa record yéen a kaay na loolu garaaw la leneen lu garaaw mooy fa xam benn jigéen boo xam ne fa organiser tontine ci TikTok bi maanaam ay natt ci TikTok bi ñu di ko wax Linguère Saliou waaye daanu na de fa doon nax gaay fukki millions ak benn lañ koy toppee fi mu toll nii fañ ko takkaloon bracelet électronique lu ko jiitu ndax fukki millions ak ñett yuñ ko doon toppee libération ne Ndeye Ngone Dieng la tudd nag moom jabaru mag wala rakku Fatou Lawbe la yéene kaay bi ne ngir nag dalal ñi doon bokk ci natt bi soxla seen xaalis fa leen a layaloon na leen moom fay tukki dem bitim réew waaye jàpp nañ ko de ñeneen ñu jàpp ñaari élève agent GMI maanaam ñoo xam ne ay élève lañ ngir nekk ay takk der GMI ca Parcelles Dakar lañ leen jàppee xam ngeen luñ defam fa ñoo sàcc xaalis ay 3 millions yu manqué 100 000 moom lañ jëlee ci compte benn agent Wave ci seen téléphone source ay yéene kaay ne faa leen di wax leneen lu yéeme lool yow seetal fa xam benn waay boo xam ne tur wa M la commencé caw la sant fañ koo jàppoon tëj kaso ci tabaski bii bi président de la république di baxale ñenn ñi nekkoon ci kaso gi moom fañ koo baxale waale mu génn le 6 juin bi biñ ne suba la tabaski waaye waa ji daal biñ ko baxale ba mu génn kaso fa dem ca hôpital dalal jàmm sàcc fa téléphone portable bañ jàppaat ko ay moom fa daan ñëw rek mel ni koo xam ne fa ànd ak ñi feebar fekk xamul leen sax nun lay fexe ba rocc ci téléphone yi rek dem yoonam léegi nag jàpp nañ ko mu nar a demaat ca kaso ga te biñ ko baxalee mu génn ca kaso ga yàggut ay fan rek la mu ngóog nag Wolof Njaay fay wax ne taamu laago la waaye moo tax wallaay boo demee bay taamu rek tàmmul lu baax ndax fa nga koy bëgg a bàyyi mu tëla mbokk yi li ma fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu tafsal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec kenn mi ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñi ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal nañu yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf xibaar yi ak Mariama Ba